السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di dellu si jataay bi di jataay teggiini jànkatu alqur'an tey bu neexee borom bi tabaraka wa taala dina ñëw ci ñetti teggiin bi ci jëkk ci barab bi nit ki di jànge alqur'an, ñaareel bi ba léegi ci comportement yi toogiin wa ak yu sa aju, ñetteel bi lu aju ci li ñu tudde al isti'aada balaa muy jàng, muy muslu gi muy muslu ci seytaane balaa muy jàng. ba léegi alxaafid abu zakariya annawawi rahimahullahu taala ci téereem bii di at-tibyaan xam ne muxtasar bi lañuy jàng, muxtasaru at-tibyaan fi aadaabi xamalatil qur'aan. mokkal ngeen turu téere bi at-tibyaan fi aadaabi xamalatil qur'aan. kan moo ko bind? alxaafid annawawi abu zakariya lañ koy dàkkantale, abu zakariya. tudd yaxya, mi ngi tudd yaxya ibn sharaf annawawi rahimahullah, boroom al arbain annawawiya, les 40 xadiis, téere bu siiw boobu nga xam ne ñu bari xam nañ ko, moom moo ko bind. ci teggiin tey mu ne yustahabbu an takuna alqiraatu fi mawdicin nadif, wastahabba alculamaa alqiraata fi lmasjid likawnihi jaamican linnadaafati wa sharafi albuqca wa muxassilan lifadilatin uxraa ila axiri kalaami. nee na sopp nañ nit ki buy jàng alqur'an muy jànge alqur'an ci barab bu laab, barab bu set bu laab, ndax alqur'an waxi borom bi la tabaraka wa taala. loolu yi muy jàng lu màgg la, lu mu war a màggal la. romboon nañ lañ sa waxoon laa yamassu illa almutahharuun, maanaam alqur'an ji sa loxoy ñamu nekk ak ña koy laal mooy ñu laab. boo koy jàngit fa nga koy jàngee na laab. moo tax nee na sopp nañ ñu koy jàngee ci jàkka, ndax nee na bu dee jàkka la dajale na ak laab ak leneen, maanaam barab boobu ngëneel ga fa nekk bul sax laab ga, ndax mooy barab bi yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. ahabul biqaa'i ila allah masajiduha, barab bi yàlla gën a bëgg ci kaw suuf mooy fan? jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàkka yi la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. kon nga dem ba fi yàlla gën a bëgg ci kaw suuf nga fay jàng li gën ci lu ñuy jàng ak li yàlla gën a bëgg muy alqur'an di waxam. nee na kon jàngee ko ci jàkka moom moo gën. loolu tekkiwul ne alxuraan ci jàkk rek lañ koy jàng, ci kër gaag fa ngay liggéeyee foo mënti nekk julli bi dafay taxoo ak alxuraan ak di ko jàng, waaye lañ jiital moo ci am solo fa nga koy jàngee na laab, na laab. kon teggiin bu jëkk gi mooy nit ki yittewoo place ba muy jàngee alxuraan
mu nekk barab bu laab bu set, barab bu laab bu set. loolu buñ ko waxee mënuñoo ñàkk junju kadalika ñi nga xam ne bu ñu déggee ne rek alquran moom lu am barke la ak lu am solo la, donc war di jàng ak di ko déglu saa su ne, dañuy teg alquran ji muy jàng. alquran ji foo ko fekk dañ koy teg muy jàng, ñu koy déglu, waaye duñ bàyyi xel barab bañ koy tegee wala ñañ koy tegal. ndax alquran ji bu fekkee danga ko teg foo xam ne barab la boo xam ne yeneen perturbation moo fa nekk, dégluwuñ ko, yeneen coow fa nekk, wala ci marché la wala fu mu mënti doon, wala sax ci kër gi yaa ngi ko teg waaye dégluwoo ko, yaa ngi ci leneen, wala nit ñaa ngi waxtaan, ndax loolu jekk na? ndax loola yeey na? alquran buñ ko tegee dañ koy teg di waxtaan. alquran ji mi ngi jàng, mais ñun ñu ngi sunu waxtaan. te borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ni ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. saa suñu jàngee alquran ji da ngeen déglu, da ngeen ne cell di bàyyi xel li muy wax. alquran ji boo ko tegee lañ sàkk si yow mooy nga koy déglu ak di ko seetantal, paa nga ne rek danga koy teg nii rek ngir rek muy jàng nii rek nga dégg ne alquran daal teg ko lu baax la rek nga koy teg noonu, waaye yow dégluwoo ko, bal yaa ngi ci leneen, xëy na sax yaa ngi waxtaan, wala boo duggee sa oto taal ko yaa ngi waxtaan, boo nekkee ci kër gi taal ko yaa ngi waxtaan. alquran du ngir lool. boo ko taaloon ba ñu ubbi waxtaan danga ko war a arrêté, danga ko war a arrêté ndax dégluwoo ko jamono jooju. kon loolu mënuñu koo ñàkk a bàyyiloo xel. ñaareeli adab bi mu ne yustahabu lil qaari'i fi gayri salaati an yastaqbila alqibla wa yajlisa mutaxashi'an bisakinatin wa waqaa mutriqan ra'sahu wa yakuna julusuhu wahdahu fi taxsini adabihi ka julusihi bayna yaday muallimihi fa hada huwa al akmal. muy lañ junjoon sànq ci toogiin wa way jàng alquran naka nga war a tooge. nee na sopp nañ nit ki buy jàng alquran mu jublu qibla, fan mooy qibla? fan mooy qibla? nii bu ñuy julli fu ñuy jublu mooy qibla, kaaba ga, fi kaaba ga féete, Makka, nga jublu Makka, fi kaaba ga féete mooy qibla. boo jàng alxuraan nga jublu foofu. dañ koo sopp nag, dañ koo sopp mooy ne tekkul ne bu ma jubluwul qibla rek mënumaa jàng alxuraan, wala bu may jàng alxuraan rek forcément dama war a jublu qibla. déedéet, lu ñu sopp la. feneen foo jublu mën ngaa jàng alxuraan. jublul nord, jublul sud, jublul ouest, jublul est, foo jublu mën ngaa jàng alxuraan. waaye lii lan la? lu ñu sopp. kadalika nee na ci toogiin wa nga toog toogiin wu ànd ak yar, comme lañu waxoon ci nan ngay toogee ci sa kanamu jàngalekat, ci toogiin wu ànd ak yar. mu ne même bu fekkee yow kese la, toogoo ci sa kanamu jàngalekat, waaye jëmmi ne yaa ngi jàng alquran nga defar sa toogiin. am na yoo xam ne jekkul ci yi jàng alquran, soonu wala jaaxaan. salaf yi dañ ko daan sib
par exemple toog ne day nafar alquran tegale ay tànkam soonu wala tëdd déedéet da ngay jóg toog li ngay jàng lu màgg la li ngay jàng lu màgg la nga màggal ko ci sa toogiin ak ci sa mboolem melokaan kon teggin woowa wu am solo la donte ne lii mooy li gën a mat walaw qaraa qaa'iman aw muttaji'an aw fi firashihi aw ala gayri dalika min al ahwal jaaz donte ne boo taxawee di jàng alquran mbaa nga tëdd di jàng alquran wala ci sa kaw lal yaa ngi jàng alquran waxuñu ne dafa xaraam dara nekk waxuñu ne dafa xaraam dara nekk ndax borom bi tabaraka wa taala tàgg na ñi nga xam ne foo leen fekk dañuy tudd borom bi tabaraka wa taala ci seen mbooleem ay melokaan te li gën a màgg ci tudd yàlla mooy jàng alquran yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi alsamawati wal ard jaamam yi nga xam ne dañ koy tudd moom borom bi tabaraka wa taala ne yeesaay ñi ngi taxaw wala ñi ngi toog wala ñi ngi tëdd di xalaat ci li yàlla subhanahu wa taala bind kon loolu mooy ñaareeli adab bi ñetteel bi li ñuy tudde al istiaada mooy nit ki balaa muy jàng alquran mu muslu ci borom bi tabaraka wa taala mu musal ko ci noonam bi di ash-shaytaan ndax borom bi tabaraka wa taala moo digle lool ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ash-shaytaan ar-rajim borom bi tabaraka wa taala nee na saa sooy jàng alqur'an na nga muslu ci yàlla mu musal la ci noon bii di ash-shaytaan mi ñu rëbb nga wax a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajim mooy bi ci gën a gàtt bala ngay jàng alquran nga wax a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajim al-Haafid an-Nawawi nee na fa ida araada al-qiraa'ata ista'aada saa su demee bay jàng na def lii ñuy tudde al-isti'aada mooy muslaay gi te mooy a'uudu billahi min ash-shaytaan ar-rajim mu ne fa in qaala a'uudu billahi as-samii'i al-'aliim min ash-shaytaani ar-rajiim falaa ba's boobu it boo ko waxee nee na baax na mooy bi gën a gudd bi ñu waxoon léegi nga dolli ci as-samii'i al-'aliim maanaam a'uudu billahi as-samii'i al-'aliim min ash-shaytaani ar-rajiim am na beneen siiga boo xam ne al-allaamatu al-albaani rahimahullah wéral na ko xadis ba al-imaam abu daawud solo ko te mooy nga wax ni a'uudu billahi as-samii'i al-'aliim min ash-shaytaani ar-rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi boobu moo gën a gudd encore boobu moo gën a gudd bi ñu waxoon léegi li nga ci yokk mooy min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi a'uudu billahi as-samii'i al-'aliim min ash-shaytaani ar-rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ñett yi yëpp boo ci wax baax na siiga bu njëkk bi moom moo làmboo ak laaya ji njëkk jàng idaa qara'ta al-qur'aana fasta'id billahi min ash-shaytaani ar-rajiim loolu laay jox fasta'id billahi min ash-shaytaani ar-rajiim kon boo ne a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim dëppoo nga ak booba bum si manti nekk loola lu ñu sopp la moo tax al-Haafid an-Nawawi ne wa ta'awudu laysa bi waajibin lu ñu sopp la mu ne wa huwa mustahab bal huwa mustahabun li kulli qaari sawa'an kaana fi as-salaati aw xaarijiha
lu ñu sopp la ci képp kuy jàng alquran moo xam ci biir julli la wala ci biti julli la, kuy julli ak ku dul julli. maanaam ci julli ci boo kàbbaare def li ñuy tuddee du'a istiftaax, mooy ñaanu ubbite julli. balaa ngay jàng fatiha nga ne a'udhu billahi min ash-shaytaani ar-rajim dooga wax bismillahi arrahmani arrahim dooga jàng al-fatiha. loolu ci biir julli la. boo ko defee benn yoon jeex bu ñëw ci deuxième rakk doo ko defaat. kadalika ci tàmbali jàng alquran it noonu la, benn yoon rek. al-isti'aada boo ko defee benn yoon ci njàng ma doy na. du saa soo ñëwaatee di tàmbali aw saar wala di jàng feneen danga koy defaat, déedéet. kadalika même si borom xam-xam yi nee na même si majlis bi, maanaam si xalaqa bi, bu ko kenn defee ci bi muy ubbi njàng ma doy na ñeneen ñi. nekkul question ne kuy jàng rek ku ñëwaat rek. par exemple bu ñu jëloon benn maqta di ko jàng ñun ñi, ku jàng jox sa moro, ku njëkk ki bu waxee a'udhu billahi minash shaytaani rajim doy na. ñeneen ñi ku si ñëw day jàng fa mu war a jàng. bu fekkee tàmbali saar la, bismillahi arrahmani arrahim daal di tàmbali saar wi ba mu des suratu at-tawba, baraa, moom tàmbalewul bismillah. bu dee ci digg saar wi la, ka njëkk bu waxee a'udhu billahi min ash-shaytaani ar-rajim doy na. boo ñëwee yow mën ngaa tàmbalee foofa nga dem. leer na. kon loolu la al-Haafid an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wax ci lii di al-isti'aada ci ak tënk, maanaam muslu bi nit ki di muslu ci ash-shaytaan, yàlla musal ko ci seytaane balaa muy dugg ci njàngum alquran. ndax xam ngeen ne noon bu bon boobi ku xër la saa su ne ngir fab bi jaam bi ci tudd borom bi tabaraka wa taala ak ci jaamu yàlla ba lépp lu mu mën da koy def. ba ci julli dalay fekk sax ci biir julli di la sonal, di dugg sa xel mi, di la yàqal. lenn rek moo la mën a musal ci moom, mooy borom bi tabaraka wa taala sàkk bu ngay sàkk mu musal la, te mooy wax ji ngay wax a'udhu billah. loolu lay firi, a'udhu billahi min ash-shaytaani ar-rajim. loolu rek mën a musal ci moom, ndax nekk na noon boo xam ne yow doo ko gis. yàlla jox na ko kàttan ci yow, am na pouvoir boo xam ne mën naa ñëw dugg sa xel mi di ko jaxase. kan moo mën ci moom dara? borom bi tabaraka wa taala. looloo tax mu ne boo ko yegee ci sa julli na nga tufli ci sa côté càmm ñetti yoon nga muslu ci yàlla ci ash-shaytaan, maanaam seytaane boobu di la dikkal ci julli di la jax-jaxal. booy saa soo yegee loolu ci biir julli, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkee woon kenn ci saxaaba yi, bi mu ko waxee loolu mu ne ko kooko day mooy xinzab, seytaan bi def loolu xinzab la tudd. boo ko yëgatee na nga tufli ci sa côté gauche ñetti yoon te nga muslu ci yàlla ci seytaan. boo ko defee seytaan day daw tudd yàlla lay bañ. kon boo musloo ci yàlla musal la ci moom, nga dooga dugg ci jaamu yàlla ju mag ji di jàngum alquran, yàlla musal la. ñaata nit ñooy tijji téere bi ngir jàng, waaye buñ koy tëjaat dañu xam lu leen ko tëjlo. buñ koy tëjaat nekk ci leneen, tëj ko nekk ci leneen, wala bàyyi ko duñ mën a jàng lu yàgg. moo xam portable yi la wala leneen wala du sax même dul portable, ndax moo lay tayalloo. shaytaan moo lay tayalloo, bëggul nga toog di jàng alxuraan. kon da nga muslu ci yàlla musal la ci noon boobu. kon lii daal isti'aada
lu ama am solo la ci jàng alquran. waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.